لكنه قليل من عباده الشكور. لا، وقليل من عباده الشكور. الفرق بين الشاكر والشكور: الشاكر ممكن الذي يشكر على الموجود فكما يا الشاكر، والشكور الذي يشكر على المفقود وتنهي مرتبة ده ñaari mburu ak benn mburu. waaw nag ndaa bi xasanaat al-abrar sayyi'aat al-muqarrabin. ash-shaakiru boo ñaanee yàlla may la nga sant ko lool, boo ñaanee yàlla mayu la nga jàpp sa njaambur doo sant bi. ash-shakuur nag keroog bu ko yàlla gënee xañ keroog la gën a sant. bu ñaanee yàlla may ko mu sant, bu ko ñaanee may ko it mu sant rek. waaw wala yashkuru al mafqud. affaire shukr nag wala nañ mbir lool la ma waaw man yi dafa xaw nag mbaa bi xasanaat al-abrar sayyi'aat al-muqarrabin. waaw foofu nag martaba yu wute. mbaa bi xasanaat al-abrar sayyi'aat al-muqarrabin gaa ñu wax ne mooy ñaari mburu ak benn mburu. waaw lu tolloo yow moo xam ne da nga am ñaari mburu nga yëkkati benn mburu ma joxe, tabaarkalla def nga lu baax. waaye la nga def it sayyi'atu la ci ka amul lu may benn mburu fàq ko joxe. wala martaba yoo wute. waaw kooku boo tëglu mbër si moom yàq nga sa mbër. ndaa bi xasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin xasana la def waaye sayyi'atu li ci muqarrabin. kenn xamul seen solo. ashukru sarful abdi jamia ma anama allahu alayhi ilayh len moo do waxoon. ashukru sarful abdi jamia ma anama allahu alayhi ilayh. aka jafe aka tuut aka jafe. ngi naaj daal. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله كما سبحانه بك تواصل جل وعلا ولمن جليلا نعم صبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته يهيك على ذي قد فرق. آمين. وما غشي العاتق وكفى عن التعرف العارفون غاني خاني بني توغي كفى عن التحرك العارفون عن التحرك. خرج الرك سين جرات ومنكه اللي كنت يلا borom garaay jëkk te ñoo gën a ragal fopp ndaaraat yi fay daagu te ci ñëddi ci nii fopp lañu leen gën a ragale ci nekk yaa ngi. allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdu